mbokk mi ñu ngi lay ziar di la wax dal ak jàmm c'est seen YouTube bi ñuy wax Mor Niang l'ambassadeur si comme set yi bi ñuy wax entreprendre avec Mor Niang entreprendre boo gisee mooy dañuy sottantey xalaat di partage li nga xam ne mooy ay idée de projet pour jeune bi nga xam ne mi ngi Europe ngir bu préparé wu ngir muy préparé wu pour dem Sénégal investir wala mu bëgg investir fi nga xam ne mooy Europe ñu ko jox état bi di ko jox ay idée di ko indil ay nit yi nga xam ni liggéey nañ ci fànn boobu ba am ci ay résultats di partager ak yow tamit ñi nga xam ni ñoo am jafe-jafe ci liggéey yooyu noonu ngir yow booy tàmbali lu ni mel nga mën a tegg li nga xam ne mooy jafe-jafe yooyu noonu mbokk yi dund kon nag ñi lay ñaan nga abonné wu partage vidéo bi ngir yeneen mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo entreprendre mën cee jot tey nag soxna si nga xam ne dañ leen andil moom la ñuy wax Maodo Ba li tax ñu koy andi tamit danañ ci def ak njàngat bu yaatoo macha allah jigéen la boo xam ne jàmbaar la lool nekk foofu ci réewum Sénégal di investir ci li nga xam ne moom la ñuy wax agroalimentaire njëkkan na cee nekkoon en 2019 man jamono yooyu laa ko doon topp man en tant que Mamor Niang ci laa ko doon topp macha allah mu nekk soxna soo xam ni dañ ko doon félicité bu baax a baax ci résultats yi nga xam ne moo ko doon def li tax ma ciy ñëw nag mooy temps yi yàlla dafa def mu lancé entreprise bi nga xam ni mooy production yi nga xam ne def ay jus naturel bu yeeg bisaab lu ni mel comme ni ko EDK daan defee moom nag bii nag bosam la jël ñu koy wax Jolof Elog moom soxna Maodo macha allah di ak jigéen ku jàmbaar nekkoon ko xam ne nag jàngoon na macha allah am ay bagam daan def li nga xam ne moom la ñuy wax économie ci histoire bi nga xam ne laa suivre ndax nee naa la depuis 2019 maa doon suivre soxna sii nii macha allah mais apprécier liggéeyam bu baax a baax a baax te nag dama leen koy andil ngeen bàyyi ko xel comme jigéen goo xam ni royukaay la ñafekat la li ngay tiire ci leçon yi nga xam noonu la def mooy fa mu tàmbalee mooy jaayum poulailler di jaay ay ginaar te moom sax yàlla dafa def nii mu njëkkoon nekk ak sàmmkat maanaam bi muy nekk xale laa ne comme at avant muy investir daraan sàmm bi mu nekkee xale bu jàngee école wàcc dem sàmmi maanaam nekk loo xam ne passion la daf ko bëgg fekk ci tamit famem nekk ci loolu day baax ci ki entreprendre li muy fekk ay jegeñaay leem yu ni mel mu ci jéem a jëlaale expérience di dund ak lu ni mel loolu daf koy jàppale bu baax a baax moom nag fekk na ay famem nekk ci li nga xam ne mooy wàllum sàmm mu nekkaale ci ak ñoom di dund passion boobu noonu teewul tamit dem na Dakar jàngi ba am ay bagam licence am ak yu ni mel tourné waat ci réew mi nga xam ne mooy Jolof moo tax entreprise am mi nga tudd Jolof Elog di ab Jolof maanaam même booy entreprendre tamit dañ lay jàngalaale li nga xam ne mooy slogan tur bi nga xam ne ngay jox sa entreprise buñ ko waxee lan lay joxe le nom bi nga xam ni moom ngay tànnalee sa entreprise Jolof Elog macha allah di tur boo xam ni tur bu am son la day bu ñu nee Jolof rek yow li nga njëkk a sa xel fa la njëkk a dem mooy ci ba nga xam ne mooy bay ak sàmm bay sax sàmm sax laay wax d'une manière générale ci la sa xel di gën a njëkk a dem kon nag macha allah foofu la defee li nga xam ne mooy entreprendre am ndànk-ndànk ci li nga xam ne mooy wàllum bay bi mu jóge fa jàngi ñëw investir ci nga xam ne nag mooy wàllum ginaar ndax nee na woon du xaar entreprise di ko jël muy nekk ak comptable doon que moom la jàng mu gis boppam daal ne mën na investir ci nga xam ne mooy wàllum poulailler yàlla def mu ibbi ko muy dox boobu man ci laa ko tàmbalee suivre macha allah mu def résultat yu am solo ñu dem ba si yàgg mu commencé def vente location voiture nga xam ni maanaam am na capital boo xam ni ngir mu bañ capital boobu tas mu investir ko ci ay oto di commencé def vente loolu indi lok boo ko déggee location lay jël Jolof et moom éleveur mooy kuy bay maanaam kuy yar boog ay nag ndax def na nag mooy élevage boog nag après nag log bi day ñëw comme tant que location de voiture kon macha allah ci concept boobu la nekk mu commencé ka booleeg ginaar yi muy yor nag yi ak vente location voiture yi nga gis mu commencé jur tuuti bawul loolu nag la ñuy wax vrai entrepreneur koo xam ni da ngay dox loolu tamit dama ciy teg benn point tuuti dugg ci Touba di wax ak suñu mbokk commerçant yi nga xam ñu ngi Touba di def tuuti leeral la njàngat boo xam dama koo def di ci xalaat fan yii yëpp ma ne naa ko partage waale du ñàkk am na ñoo xam ne bu nga gisee mën na leen intéressé ndax damay gis ni macha allah commerçant yi nekk Touba suñu borom ibbi na seen ay wërsëg bu baax a baax ñi ngi am ay place seen njaay a ngi dox mais gisaguma ñu fës ñoom ñu teg li nga xam ne mooy ay industriel te dafa baax ci am réew maanaam buñ xaar état ci dara réew yi nga gis yëpp ñu ci bëri boog ñu dox bañ leen tudd fépp ci àddina bi
doon ay entrepreneur yu mag ay Elon Musk ñi ngay dégg ñëpp ci mën naa ne ay pokus lañ tàmbalee comme ni ko waa Touba di defee place yu yem nekk doxa seen activité boobu nag bu commencé jur dara yow da ngay fexe investir ci loolu ngir yaatal ko jàpp naa ne Touba li nga xam ne mooy les matières premières li nga xam ne ñoom dañ koy soxla ci seen ay njaay war nañoo def mbooloo boo xam ni même ñoom buñ amul capital bi buñ defee benn association bu mag a mag ñoom seen biir waa Touba commerçant Touba yi mën nañoo dajale fonds boo xam ne minimum dana mat 1 milliard li ma lay wax ni ay chiffres la xam naa dinaa ko décortiquer ci beneen vidéo incha allah bu intéressé gars yi ñaan ñu commentaire ñu mën koo yaatal bu baax a baax mbooloo mooy doole ñoom buñ booloo mën nañoo créer ab industrie boo xam ni dana fabriquer ñoom li nga xam ne la ñuy soxla ngir di ko jaayaat ci marché bi loolu bu ko ñaar defee ñett defee yaakaar naa Touba benn ndaw dootu fa nekk dimaa ngi xëy loolu bënt la bu mu ibbi woon rek même bu dul Touba sax ñeneen ñi nekk ci yeneen dëkk yi war nañoo mën a fexe seen ay place maanaam li bon mooy nga nekk pendant 10 ans ci même logique maanaam fexeel di évoluer di yéegal li nga xam ne mooy liggéey bi ngay def yor nga benn boutique ok yaa ngi dox boutique boobu fexeel déwén mu defaat beneen pas waxuñu nag nga peinturaat rek tegaat même jaay mi non non fexeel loolu avancé noonu la ko tubaab yi defee foo ko fekk ren déwén di nga fekk mu jéem a duggaat ci leneen loo xam ni daf ko yaatal ba dem ba def fabrique moom la ñuy wax industrie de produire li nga xam ne moom la doon jaay maanaam da jugee ci njaay def production foofu laay invité li nga xam ne mooy commerçant Touba yi di ci invité ci nekk wala waa Thiès ab fépp waaye nekk di entreprendre sa idée na doon nit ki nga xam ne yow li nga bëgg mooy jugee ci njaay di fabriquer li nga xam ne yow mooy li ngay jaay foofu laa doon ñëwaat. ñu retourné nag ci soxna Maodo Ba macha allah ngeen gis ni ginnaaw bi mu investir ci fànn yooyu noonu su borom ibbi ko mu commencé nag dugg ci secteur bi nga xam ni mooy consommation locale commencé di defar ay cere li nga xam ni moom la suñ soxna yi di soxla ci côté lekk ngeen gis ay sànqalak yu ci ajoog yooyu noonu yëpp macha allah mu ne di ko produire ba tey jii mu commencé bokk si ñuy fournir ay Auchan ak ay Carrefour ñi nga xam ne ñooy supermarché yi nga xam ni la nit ñi di dem di ndugg di fa lekk ba demee ci marché yi fekk fa li nga xam ne mooy ay produits comme Jolof Elok léegi nag ibbiwaat na beneen boo xam ne industrie la boo xam ne li muy defar mooy jus locaux yi comme ni ma la ko waxee woon sànq macha allah lii la ñuy wax entreprendre di avancer dama leen ko indiloon ngir mu jox leen exemple ni nit ki boo amee gëm-gëm ci li ngay def suñ borom dana la gën a jox li nga xam ne mooy loxo wan la yoon bi kon nag dañ leen ñaan ngeen partager vidéo bi macha allah di ko ñaanal moom tamit suñ borom gën koo ibbi di ko wax man sama yéene mooy mu doon ba nekk concurrent ki nga xam ne mooy Dangote leen wax ni foofu tamit tuuti Dangote ki ko gën njëkk aal xaalis kan la benn nijaayam boo xam ne immigré la woon faat naa nag réew mi nijaay bi nekkoon mais kooku moo ko aaloon un somme de 3 millions mu tàmbalee ci tey ji gis ngeen mooy nit ki ëpp xaalis ci Afrique kon du ku nekk Europe rek moo war a bàyyi loxoom ni duma investir ngir de lii kon beneen yoon dina ñëw ci concept nan la nit ki di dajalee li nga xam ne mooy xaalisam nan lay préparé woo ci li nga xam ne mooy l'entrepreneuriat